réew waaw xale boobu nga xam ne mooy Ousmane Sonko nag dinaa tudd turam waaw Ousmane yow da ngay xaritu xale yu bare nga xale yu baree la bëgg xale yu baree la yaakaar boo bëggee bàyyi sa yoon di dem ci beneen yoon di teesante ka xuloo ko xeex ak a werante da ngay yàq sa yoon am nga sa yoon Ablaye Wade moo mën a politique Ablaye Wade bi mu fi nekkee Senghor du tudd Abdou Diouf du tudd Moustapha Ka du tudd kenn Senghor lay tudd Senghor dem Abdou Diouf ñëw ci Abdou Diouf la ne ba Abdou Diouf daanu bu Djibo Ka waxee du ko tontu bu Babacar Mbaye waxee du ko tontu bu Mbaye Jacques waxee du ko tontu du tontu kenn ki muy tontu daal Abdou Diouf la moom daal Abdou Diouf a ko intéressé Abdou Diouf lay wax Sonko melal noonu mënoo xuloog journaliste yi werenteeg journal werenteeg opposition bi te xale nga obstacle yu bëri dalagul ci kaw politique obstacle yu bëri laalagoo ko bari na ay obstacle yu des sa kanam yu bëri Ablaye Wade obstacle bu ne dal na ko moom nga xamante ni moom nga def papa jamono yii ñu gis nga xaritoog moom di ko seeti di waxtaan ak moom dóor nañ ko bëmëx nañ ko ci kaw super police waaw ñëw ba ci bunt bi war a yéeg ñu bëmax ko mu daanu ci biir Ablaye Wade loolu dal na ko Ablaye Wade fekk nañ ko muy meeting ñu yeew ko yóbbu fekk nañ ko mu jóge France ñu yeew ko mu yóbbu lu ne daj na ko laataa muy nekk président yow yëpp dalagu la bul werante keneen bul xoloo keneen bul am jotu keneen xale yi bëgg nañ la wala boog li ëpp ci xale yi bëgg nañ la wala lu bari ci xale yi bëgg nañ la yemal foofu juróomi at dafa metti juróomi ata la dese moo dese opposition bi yëpp juróomi at ñi nag boo ci xefee dinañ la dugal ci cercle boo xamante ni doo ko mën a tee lijjanti ba keroog sa crédibilité mooy yàqu ndaxte Moussa Ndiaye mu jóg nga tontu ko munta ne mënoo xuloog ñëpp xuloog pouvoir xuloog opposition mënoo ko boo ko fi defee it dañ lay teg na le lu leer lan lay wax dan naan kii daal moom wax rek la fi nekkee noonu lan la koy waxe bon bu yeboo nga yem fi nga war a yem xale nga yow boogun la police meeting nga goo ñu tere la ko wàcc goo aéroport ñu jàppale yóbbu la sa kër Ablaye Wade yooyu yëpp dal na ko rey na nu nit ni mooma nit dee na ñu jéñ ko lu ne am na fi lu ne daj na ko waaye yooyu yëpp ku musaana wax ci parti beneen bi Jacques Baudin bu waxee du ko tontu bu keneen waxee du ko tontu ki muy wax mooy bu Abdou Diouf waxee bu Abdou Diouf jógee ay France bu ñëwee bu taxawee aéroport wax ba pare bu subaa mu def conférence de presse weddi la mu defoon yëpp la mu waxoon yëpp ni maa mën lii waaw noonu moo doon politique noonu la def ba nekk ci bopp réew mi yow nag gone nga bëgg nekk fii bu journaliste bi waxee nga tontu ko bu ministre bi waxee nga tontu ko ku wax nga tontu ko fii ak juróomi at da ngay mujj sàppi ki koy wax nag xam na politique ki la koy waxal yàgg na fi te xam na affaire yi naka la demee macha allah. kon na nga góorgóorlu te bañ fee nekk di tontonte bañ fee nekk di xuloo ku ne nga xuloo moom teyit am na loo xam ne yéen a ngi ci xas pouvoir bi sa gars yi ñu ngi koy def ñaari baat ku ko wax ñu dem ci réseaux sociaux yi saaga la yéen a ngi saagawaate ni gars yi di saagawaate ngeen di saagawaate ni gars yi di weddewaate ngeen di weddewaate loolu nag day am changement yéen a ni gouverner autrement kon nag bu dee ni dañuy gouverner autrement yéen it opposer autrement waaw ku bëgg a gouverner autrement da ngay opposé wu autrement ñu ngi lay ñaanal yal na la yàlla defal jàmm waaye gone daal day xam ne xale la yow benn yoon nga fi def ko boom ci ay élection jël 3e loolu jafe na bariwul ñi nga fi làngal ñëpp lu ne daj nañ ko kii nekk ci bopp réew mi lu ne daj na ko ñëw na pale ñu ne ko doo fi dugg wala balaa ngaa dugg ñu visiter la te boobu il était le président de l'Assemblée nationale ñëw na assemblée nationale ñu xatal ko fa dàq ko génne ko fa te booba bi ñuy def élection moo nekkoon directeur de campagne président de la république xatal nan ko xeeb nan ko lu ne def nan ko tuumaal nan ko jël ko fanaanal ko ci police bi loolu yëpp dalagu la yow li dal gaa yëpp dara dalagu la ci dara dalagu la ci lu ne daj na ko mu bàyyi fii lépp maire ban ko joxoon mu gedd lépp mu gedd ni maay wutali sama bopp dem wutali boppam ba yàlla may ko kon nag yow it bu la kenn dugal ci benn problème ñoo ko tey dañ lay piège rek léegi dañ lay piège dugal la ci werante goo xam ne yow mënoo ci dara ñoo la man fuuf buñ la sotoo xajunu ci yow bul ko la ni nag da yaa leen man ak réew mi nag moom maa ngi lay yëgal leen lu leen neex mel foofu laa mën a yem lu leen neex mel bul yaakaar ne yaa leen moom yàlla déedéet toppal sa ligne li la taxoon a jóg nekk ci du ma werenteeg journaliste
du ma werante kenn ki ma intéressé daal mooy pouvoir bi moom laa soxla naa yem ci pouvoir bi boo bëggee bu subaa altine nga nekk càq pouvoir ba bu talaata nga nekk fàkk opposition loolu wóorut day yàq sa crédibilité loolu dan naan kon yow foo féete nag ne nga ndoog pouvoir àndoog opposant lenn ngay mën a doon da ngay doon opposant rek wala nga doon ci bokk ci pouvoir bi waaye ku nekk nga tuumaal ko naan woy dafa complot nguur geeg dafa def ni loolu yëpp wóorul ñu ngi lay ñaanal bu baax waaw nga def ni ki ni miig yow Sonko nag moom yow téyel sa place fas sa kanam bul xuloo bul xeex waaw te it bul de wane ni yow it Casamance kese déedéet boobu tamit baaxut bu ci dugg ay diw daa bañ Casamance ak yooyu wóorut yooyu day tax ñu am fun la classé waaw am nga fi ñaari faute yoo xam ne bu ko defati benn bi mooy ñi fi jiite moom réew mi dañ leen war a fusiller bii it mooy danoo war a dem Casamance xaw ma ko diw daa bañ Casamance kenn bañu fi Casamance waxi bañ Casamance moom mooy indi góom bu rëy bi foog moom discours xale la bu ko defati mukk ci àddina kenn bañu fi Casamance ak Diourbel ak Ndar ñun Casamance lañ bëgg